وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaar di leen baalu xaq waaye di leen baal di ñaan sunu borom mu booleen jéggal di ñaanal a Cheikh Abdou Rahmane Mbacke sunu borom dolli yaatal lam ka tànnal te taasu si barkeem waaye di ñaanal sëriñ bi al muridin liggéeykatu Cheikh Abdou Rahmane Mbacke sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér ba bépp yéene bu mu am ci biir toolu lislaam bi rek mu mottali ko ba naalaat fi ay naal yu bare bare te yàlla na ko ànd ak mboolem mbokku taalibe yëpp ak mboolem jullit yëpp xanaa di santaat yàlla bu baax a baax demaat mbégte tamit ci bis bi ndax bis bi daanaka bisum mbégte la wax dëgg yàlla muy ñaari sabab yi nga xamante ni ñoo ci daje muy fàttaliku a Cheikh Abdou Rahmane Mbacke jàngale ay jikkoom waaye it ak beneen sabab muy sunu mbokkum taalibe jamilan jiddan yàlla dogal mu ci fas di ñaan sunu borom mu barkeel lépp xanaa dañuy sant yàlla rek ndax yàlla mi nga xamante ni moo ñu baaxee ñu fekk bis bi ñoo ngi koy sant bu baax a baax ndax ku xool mbooloo mi xool jotaay bi sa xol dana sedd lool te it boo amee tuuti seetlu sa xel dana dellu ci maanaam mbooloo moo xamante ni maanaam dañoo tënku ci alquran ak sunna ndax dal gi ak teey gi ak maanaam teggin gi loolu lépp li muy tegtale mooy mbooloo mi daanaka danoo tënku maanaam ci alquran ak sunna kon ñoo ngi sant yàlla bu baax bin ci yàlla boole ndax dañuy wax ni maanaam lépp lu waaye di def rek ci lu baax te maanaam jaarewu ko sunna rek maanaam dootul baaxati waaye alhamdulillahi rabbil alamin waa kër Cheikh Abdou Rahmane Mbacke moom boo leen xool rek sa xel day delluwaat si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax maanaam dañuy jëfe sunna kon yàlla nañ ci sax bu wér-wér daje gi fi daje di fàttaliku sëriñ bi Cheikh Abdou Rahmane Mbacke di ko ñaanal loolu it lu màgg la te it daanu ko suñu bopp rek lañ ko defal ndax Cheikh Abdou Rahmane Mbacke li mu liggéey si biir toolu lislaam bari na lool fi mu ne nii moom daanaka yaatal ga rek moo des waaye lépp lu mat a liggéey si biir toolu lislaam rek jamono yii nu toll Cheikh Abdou Rahmane Mbacke liggéey na ko waaye it jaare ko ci alquran ak sunna bi ma doon wax léegi ndax daanaka mooy lépp moo dajale lépp kon bu nu àndeek sëriñ boo xamante ni si yoon boobu rek la ñuy teg ak fii jamono toll maanaam si yàqute ak ngëlëmte ak woote gu bari gi tey li ëpp si wootekat yi daanaka dañoo wàcc yoon bi te yëgunu ko kon ñun bu nu yàlla dogalee ñu ànd ak sëriñ boo xamante ni koo xool sa xel dellu si yàlla koo xool sa xel dellu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg yàlla am nañu sens bu rëy rëy mën na ni sax daanaka am nañu xaas ndax lii nga xamante ni moom lañ suñu borom tegleel du loo xamante ni maanaam dañ ko liggéey déedéet ndimbalal yàlla rek la
yàlla rek moo namm si ñun maanaam jub ak texe ak mucc ëllëg moo tax mu boole nu jëmm ju baax jooju di Cheikh Abdou Rahmane Mbacke noo ngi koy ñaanal suñu borom yàlla na yokku ngërëmam te yokku leeram fee mu nekk de xolam sedd na lool ndax la mu fa jiital lépp du si rëccu dara ndax mësul wuute ak alxuraan mësul wuute ak sunna moo tax daanaka mbooloo mi nga xamante ni ñoo ànd ak moom di ko roy jamono bu nekk boo leen xoolee sa xel day maanaam day delluwaat si loolu ndax man yuti rasula faqad ata allahu képp topp yonent sallallahu alayhi wasallam rek yàlla nga topp te sëriñ ma mag bi daan wax ni jaamu leen yàlla te jaamoo ko si sunna kon yaakaar naa ni ñi ni woowee maanaam mbooloom alxuraan ak sunna boo ko bëggee gis boo xoolee mbooloo mii daa xam ni kon mbooloo moom am na bu wér-wér te mbooloo mi toog misaal la si mooy mbooloo mi nga xamante ni dañ leen di woowee ñi nga xamante ni ñoo tënku ci alxuraan ak sunna ndax baat boobu dafa nekk baat bu doy waar boo xamante ni nit mën na ko woote woo sax te doonu ko dëgg-dëgg ndax li si ëpp maanaam boo nee nit ki fii rek laa tënku day rafet sew njort rek bàyyi noonu waaye li ëpp si ñuy woote woo baat boobu daanaka booy xool dëgg nekkoon ci loola ndax loolu nekkul ay wax kese jëf la laaj ndax alxuraan ay digle la ak tere li sunu borom digle bari na lool li mu tere it bari na lool waaye li mu digge ci alxuraan képp ku fexe ba tënku ci sunu borom dana la jox li mu digge ëllëg yowmal qiyaam waaye képp koo xamante ni daa jàng alxuraan ba noppi nangu te jëfe alxuraan ci wàllu boppam sax da koy muulu da koy rëbb ndax ñàkk gi mu ñàkk jëfe kon njariñal jàng alxuraan ak loo ko mën taawil ak noo ko jekku li njariñ gi dëgg rek mooy nga jàng ko te jëfe ko rek ngir yàlla fexe di jàng aay di ko settantal ngir yàlla di ormal alxuraan si maanaam zahir ak baatin kon alxuraan moo toll noonu ndax waxu yàlla la subhaanahu wa taala ndax kàddu gi daanaka diis na diis goo xamante ni si maanaam ku ragal yàlla goo xamante ni maanaam jël na xelam yëpp ak sunu borom subhaanahu wa taala alxuraan dana diis si moom diis goo xamante ni lépp lu mu si jàpp rek lu mu néew da koy doy sëkk te it saa yu ko jàngee dana fàttaliku yàlla fàttaliku goo xamante ni day yegg sax si jooy ngir màggaayu sunu borom ak maanaam li muy tëkkoo kon ñi nga xamante ni dañuy woote woo baat boobu war nañ xool dëgg maanaam la ñuy woote woo ñoo ngi ci wala déet war nañ xool bu baax a baax ndax la ñuy woote woo ñoo ngi ci wala déet ndax loolu maanaam dafa nekk influence bu doy waar boo ko waxee nit ki rek day jàpp rek ci loolu nga nekk waaye xam-xam yu bari yi dajale maanaam lépp rek ngir bëgg jëfe moo tax ndax dañuy faral di wax ni maanaam xam-xam jumtukaay rek la ngir lan bépp jëf booy jëf dan la ci sartal nga xam ngir jëf ji nga xamante ni maanaam xam nga ni nga koy defee mën ngaa mucc si maanaam yàqule kon xam-xam bu bare boobu ngay dajale li la sartal mooy lan mooy nga fexe ko jëfe te yàlla rek tax kon loolu it nañ ko maase xam bu baax a baax Cheikh Mbacke nag di jëmm joo xamante ni xeejub yàlla la boo xamante ni suñu borom moo ko baaxal tànn ko ber ko sellal ko moo tax boo xoolee mbooloo mi misaal la si dañ tontu loolu day wane ni jëmm jooju musul wàcc suñu benn yoon ni fi nekkee ba ni fi bàyyeekoo musul wuute ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul wuute ak sëriñ bu mag bi boole ko ak maanaam jamono bu nekk muy yeesalaat sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñi nga xamante ni maanaam ay masala dañoo réeroon Cheikh Mbacke gàgganti na leen sëriñ si nga xamante ni dañoo jàngoon ba jàpp ni maanaam peeg nañu xam-xam yëpp bi nu jàngaatee Cheikh Mbacke xam nañ ni ñoom kat dese woon nañu baax a baax ndax allamani llahul alim bi ma yashaa min ulum yàlla mooy xamal jaamam lu ko neex si xeetu xam-xam rek maanaam lu ko soob rek mu xamal ko Cheikh Mbacke rek yàllaa ko xamal yàllaa ko jàngal kon ku mel noonu ku koy roy sikkiwul ni maanaam di nga mel nii sikkiwul ni maanaam ku la xool rek maanaam di nga ko delloo si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
di nga ko delloo sëriñ bu mag bi ndax bu leen fàtte ni sëriñ bu mag bi tamit si loolu la nekkoon moom sëriñ bu mag bi moom sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daana wax mag neen maanaam deneen jaamu yàlla te jaamoo ko sunna képp ku topp yàlla te toppoo ko sunna doo am la nga bëgg képp kuy sàkk ngërëmal yàlla te jaaroo ko sunna it doo am la nga bëgg kon loolu it na nga xam bu baax a baax bañ na ko ba sax suñu borom dafa tagg maanaam ñi nga xamante ne ñoo nekk loolu da leen tagg ci alquran mooy ñi nga xamante ne ñoo nekk ci loolu muy wa ibaadu rahmaanu alladina yamshuuna ala al-ardi hawnan wa iza xatabahum jaahiluuna qaalu salaaman ñi nga xamante ne maanaam ñooy jaamu yàlla maanaam yàlla mi nga xamante ne moo ay yërëme bu ñuy dox si kaw suuf dañuy dox ànd ak dal ak wegeel duñu puukareewu duñu wane seen bopp benn yoon lépp luy xeetu ngistal ak rëy dañ ci génn ba set ñooñu la suñu borom tagg ci alxuraan te it ñi nga xamante ne dañoo réer bu ñu ñëwee di waxante ak ñoom wax leen wax joo xamante ne jaaduwul dañ leen wax kat ñun kat jàmm rek la ñu woote kon ñooñu suñu borom tagg na leen ci alxuraan waaye léeg-léeg ñàkk xam moo tax léegi nit ki da ciy génne boppam te du ko yëg muy ibaadu rahmaan baat la boo xamante ni nit ñi xamul sax maanaam baat bi dëgg-dëgg lan lay tegtale kon baat boobu yaakaar naa ni képp koo xam ne suñu borom tagg na la ci alxuraan man nga jàpp ni yow yaa ngi foofu war nga xool melokaan yi ma doon tudd léegi ba xam yaa ngi ci wala déet war nga maanu war nga ragal yàlla ndax inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan suñu borom moo digle maanu ak rafetal sa digganteeg mbokk jullit yëpp jullit du tooñ jullit du wax maanaam loo xamante ni yoonam nekku ca jullit du tuumaal moroom jullitam te it du ko sosal loolu lépp daa bokk si ay jikkoy kiis maanaam jikkoy ñaaw yi lu mata maytu la waaye it lii ma fi doon tudd léegi benn sabab la am te mooy ku baax ki a Cheikh Mouhidine tuddoon naa ko sànq muy jëmm joo xamante ni moom it bëggul lu dul yàlla subhaanahu wa taala ba mu xàmmee ba léegi yàlla rek lay wut fu nekk dem na fa ngir wut sëriñ mot sëriñ ba yàlla dogal mu ànd ak Cheikh Abdou Rahmane Mbacke ndax Sëriñ Tuubaa dafa ni bi xaddiri kaddin taksi bu maali kem sa coono maanaam kem li nga sonn rek loolu nga am ci ay daraja Cheikh Mouhidine nag daraja yi mu am ak lii mu am ak turam fii mu yegg nii loolu moom moo ko liggéey moom moo ko sonne moom moo bàyyi njabootam bàyyi alalam bàyyi waa këram bàyyi lépp di wër yàlla rek di wër fu nit yàlla nekk di wër fu sëriñ mat sëriñ nekk ba nar génn dem Maroc ngir wuti sëriñ Tuubaa feeñu ko ni nga ñëwal si man ba ni mu yeggee Cheikh Mbacke ak li sa xew yëpp daanaka mu duggee foofu mën na yaatu kon loolu mooy lan mooy sëriñ bi jékkiwul rek am li mu am si lu dul maanaam coono mbir yoo gis lu baax loo gis ak lu mën a doon coono da koy jiitu faw da ngay nangoo sonn ba suñu borom xam ne yow def nga la nga mën bu ko defee suñu borom ñëw ak dimbalam kon yàlla moo ko dimbali yàlla moo ko beral loxo gi mooy boole kaa Cheikh Mbacke kon loolu it na nga xam baax a baax te yàlla xam na ni moom rek moom sëkk moom sëriñ bi moom Cheikh Mouhidine buñ ko jàpp woon sëriñ mu doy sëkk sëriñ wala sax mu ëpp ko ndax lépp lu ñu aajoo Cheikh Mbacke rek daana ko si moom la ngi jële kon loolu day na sant yàlla kon ñaari xéewal yi ku leen boole war nga xam ni yàlla defal na la lu mu defalul kenn yàlla defal na la loo xamante ni maanaam boo doon jug sol daal di weñ di dox fii ba siin doo gis ku mel ne Cheikh Mbacke waaye doo gis ku mel ne Cheikh Mouhidine yàlla rek moo tax ñu koy wax te gëstukat yi ba léegi ñooy gëstu waaye gisaguñu ku mel noonu kon ñun ñi nga xamante ni yàlla xéewal nañu lool xanaa kay lenn mooy ñàkk xam xéewal gi umbale ko kay sàgg na xéewal gi ba xéewal gi rëcc suñu loxo waaye ku yàlla mayoon tuuti rek nga xam tuuti rek xam tuuti daa xam ni maanaam lii ñu yor ëpp naa sàgg ne lii ñu yor bu fekkoon dañuy wax ñi ko yor dëgg-dëgg ñi ko war a yor dëgg-dëgg mooy ñañ dañuy wax ni maanaam mooy gaa yi jiitu gaa yi woon démb gaa yi doon sonn ngir yàlla gaa yi doon def lu ne ngir am yàlla dañuy jàpp ni ñoo maanaam ñoo mérito xéwal googu waaye fi jamono toll nag gis jëmm yu mel noonu day jafe waaye suñu borom lu baax la mu doon maye ba léegi tuuf suñu borom ñu baax maanaam wulli ya ma doon sàkk ba léegi ñoo ngi fi xut bu yàq xaw si daf yi nekk ba ilaa yawmi diin leen li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek moo si nekk xëy na kat jamono dana toll si mot boo xamante ni nit yàlla yi daanu ñëw jamono ba weesu maanaam ba wéy te nit ñi du leen xam ngir maanaam réer gi ak bon gi ak gëlëmte ak woote yu bari te kenn xamul foo jëm lépp si doomu aadama yi di woote rek di jëmale seen bopp
ba si ñi ma doon tudd léegi muy ñi nga xamante ne dañuy tuddi seen bopp mbooloom alxuraan ak sunna toujours maanaam bu ñuy critiquer wala bu ñuy dal dañuy xool ñi nga xamante ne dañuy wàcc yoon bi ñu leen dal ndax foo gisee ku wàcc yoon rek du ñàkk boo gistoo daa xool ku jubal koo xamante ne maanaam tegu na siraatul mustaqim bu leer nañ ba léegi am na mbooloo mi benn la si ndax bu fekkee ki yàq moom jamono bu nekk day xool ki jàdd rek ngir mu mën aj foofu kàddoom ngir mën a yàq te yàqkat yi moom duñ fi jóg jamono yonent sallallahu alayhi wasallam ak wali yi ba nii ba ilaa yawmi diin ñi nga xamante ne dañuy yàq diine ji duñ fi mës a jóg yow mi nga xamante ne nag liggéeyal l'islam rek moo la ñor fas yéene yaatal diine te yàlla rek tax moo la ñor ak laabire mbokki jullit yi jamono maanaam yow mi koy def bu dee yàlla rek moo tax xanaa kon waroo jël sa bët di xool ki nga xamante ni moom daa wàcc yoon bi rek ngay critiquer kooku ak di wax si moom la ñaaw bay sax dal si kaw pas-pasam bu fekkee yàlla moo la ñor bu fekkee da ngay woote dëgg rek ngir woon nit ñi teg leen siraatal mustaqim mbooloo mi dëgg lay woote sëriñ bi nu àndal si dëgg la nekk ndax xam naa ne Cheikh Abdou Mbacke moom ñi nga xamante ni dunu sax ay murit si yeneen tarixa lañ bokk nangul nan ko te it bëgg nañ ko ngir yàlla ndax moom nekkalu fi benn xeet nekkalu fi murit nekkalu fi tijaan déedéet moom umma bi la fi nekkal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la fi nekkal ñëpp mën na noo jariñoo si moom ñëpp mën na noo jariñoo si moom képp ku bëgg lu baax rek te muy dëgg si yow mën ngaa jariñoo Cheikh Abdou Mbacke ak kem la nga bëgg jariñoo si moom rek waaye képp kuy woote yàlla rek te muy dëgg si yow du ñàkk rek loola Cheikh Abdou Mbacke mën dimbalee sa woote googu ngay woote yàlla subhanahu wa taala ndax moom daa am yàlla ba jeexal desewul dara léppam da ngay jox borom subhanahu wa taala kon jëmm ju mel noonu ah ku yàlla omat jël sa xol bëgg loola ka wallahi war nga sant te it war nga xam ni li nga am amul moroom yamut ak dara kon loolu it nañ ko xam baax a baax ñu gën a góorgóorlu gën a sellal te yàlla rek tax ndax suñu borom kat nee na wal asri inna al insana la fi xusri illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr suñu borom mooy giñ yàlla mi nga xamante ni mooy azza wa jalla moom mooy giñ lan la suñu borom war a giñ subhanahu wa taala ak ni mu màggee mu ni giñ naa kat si jamono doomu aadama yii si perte lañu nekk waaye mu am ñu si seetee ñëpp ngi si perte ba mu des illa alladina amanu ndeere ñi nga xamante ni maanaam dañoo gëm gi tamit am ay tegtal yu bare bare yuy wane ni maanaam gëm googu dëgg la illa alladina amanu wa amilu saalihaat ak maanaam jëf ju rafet jëf ju yiw gëm gi liy tegtale dëgg la mooy maanaam nga sax si lu baax li dooni gëm naa rek yem si déedéet da ngay gëm ba noppi jéem a gëstu li sunu borom digle nga sax si li mu tere nga bàyyi loolu moo tax ñu kon ñu d'accord ni maanaam gëm am na mooy ñi sunu borom da wax ni inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu ñi nga xamante ne dañu wax ni maanaam sunu borom yàlla mooy sunu borom nangu noonu ko waaye yemuñu si loolu summa istaqaamu topp nag ñu jëfi li leen sant maanaam jëfi ndigal bi watawaasaw bil haqq watawaasaw bis sabr dénkante dëgg ak dénkante muñ mooy lii ñu def nii ay jullit yu dajaloo bëgguñu lu dul yàlla ak yeneen bi ak Serigne Touba ak Cheikh Abdou Rahmane Mbacke ak Cheikh Mouhidine di fàttalante di waxante dëgg di fàttalante dëgg ngir ñu mu mën nu jariñ ndax dañuy wax ni dëgg moom ñett la dëgg ji ngay jëf ak dëgg ji ngay wax ak dëgg ji ngay nangu ngir ñu wax ni maanaam watawaasaw bil haqq am na da ngay fexe ñett nga xool ñett yi ba xam nekk nga ci bu wér-wér muy ndax yow yaa ngi jëf dëgg bu jàllee ndax yow yaa ngi wax dëgg bu jàllee ndax yow tamit nangu nga dëgg maanaam nangu nga ko la wax dëgg watawaasaw bis sabr dénkante muñ yaa ngi may dénk muñ ndax yow muñ nga ndax lépp looy digle day war nga jiitu si ba noppi mooy mënoo digle sangu te yow seto ko kon ña ngay digal sangu bu leen neexee bañ a sangu ndax loolu kat jëmm ji nga xam ne daf see sax bu fekkee bàyyiwul day mujj mel na waa banu Israël mooy ña doon digle lu baax te du nga def ba suñu borom tëggu leen si alxuraan mun leen bu leen digle lu baax mukk te doo leen ko def ndax loolu kat boo leen ko defee seen bopp ngeen alak te merum yàlla dana dal seen kaw
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetam ndox mu gën yeneen xeet yi mooy lan mooy digle ka tere wal takun minkum ummatun yaduuna ila al xayr yaamuruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar loolu la gën a yeneen xeet yi mooy digle lu baax aaye safaan loolu bu fekkoon xeetu yonent sallallahu alayhi wa sallam maanaam li mu gën a yeneen xeet yi fi jàll mooy loolu ndax xeet yu bare suñu borom alag na leen te alag gi weesuwul rek lu dul maanaam ñàkk digle ka tere xeet yu bare bare loolu leen suñu borom alage kon lii moom yaakaar naa ne lu war a sax la waaye lu war a wéy la ndax booy xool daanaka day bëgg jeex si jamono ay mbooloo yu dajale maanaam dajaloo ngir yàlla di fàttalente di diglente lu baax ak di terente safaan loolu day bëgg jeex si kaw suuf moo tax ñun ñii nga xamante ne ñoo ànd ak al muridin loolu lañ jël def ko suñu liggéey ngir fexe maanaam woon nit ñi si jub woon nit ñi si texe woon nit ñi si ragal yàlla gu mat sëkk nga xam ne képp ku dugg si mbooloo mi ku yàlla omat ba nga dugg si mbooloo mi ak foo mën a nekk fa nga nekkoon lu mu baax yàlla xam na ni boo ñëwee ànd ak waa mbooloo mi ànd ak Cheikh Mouhidine ba mu tarbiya la nga nekkoon daa xam ni kon des na bu baax a baax ndax dëgg dafa jafe sellal dafa jafe nit mën nay def lu baax lu bare te daanaka du sell suñu borom du ko nag waaye fii boo fi ñëwee da lay jëkk tàggat maanaam si sellal jëf rek ngir yàlla jëf ngir yàlla bañ ko bokkaale rek dara ndax yàlla lépp loo ko bokkaale mu bàyyi laal loolu kon loolu it nan ko maase xam bu baax a baax ñu gën a góorgóorlu xam ni lii nekkul maanaam ay fo nekkul ay caaxaan dëgg la te dëgg bi suñu borom la bàyyee ko jaar si yéen sallallahu alayhi wa sallam mu jaarake si sëriñ bu mag bi jox ko Cheikh Mbacke jox ko Cheikh Mouhidine woonu nag ñu ànd ak moom ngir lan ngir yaatal lislaam mu jël liggéeyam def ko lan muy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Sidna Aliyu ni ko boo fexee rek ba kenn jub ba benn nit jub moo gën àdduna ak li ci biiram benn nit rek jub moo gën àdduna ak li ci biiram donte àdduna amoon na loola njariñ kon loolu mooy liggéey bi mooy dañoo war a fexe mu yaatu bu baax a baax ndax am nañu yor lu bon di ko yaatal am nañu yor safaan di ko yaatal am na ñoo xamante ni seen xëy ak seen gont maanaam lan la mooy nu ñuy def ba yàq doomu aadama bi nu ñuy def ba yàq deram nu ñuy def ba du jarati dara ba nit ki mën na yegg foo xamante ni si yàq gi ngay yàq day dem ba ñàkk yaakaar si boppam day jàpp ni sax moom day naagu yërmande day jàpp ni moom dootul muccati kon loolu it dañ ko war a xam baax a baax kon képp ku yàlla dimbali tàggat la nga ànd ak sëriñ bi rek na nga xam ne loolu mooy liggéey bi nga jéem seen taxaw jéem ko yaatal bu baax Jamil nag wax dëgg yàlla bu doon wax si moom mën nañu wax ba suba li ñuy wax du jeex biñ ko xamee yàgg na yàggul waaye ku ko xam ni ba mu jàppee ba léegi yoloo malul sax bay bàyyi te daanaka ñëpp seenu maanaam jub ak seenu tarbiya bokk na si ñi nga xamante ni maanaam bokk na si jëm yi nga xamante ni maanaam da nga leen xool rek defaraat sa bopp ndax bëgg mu bëgg Cheikh Mbacke ak bëgg mu bëgg Cheikh Mouhidine waaye tamit hasard amul ndax bisam daa tombeek bisu xasida yi kon loolu mooy lan mooy dëgg yi suñu borom du ko nëbb dana ko feeñal sax gi mu saxoon ci xasida yi bëggoon ko lool moo tax bisam doo tombeek bisu xasida yi kon loolu yaakaar naa ni jagle la waaye doy na sant yàlla kon ñoo ngi koy ñaanal mook soxnaam si yal na suñu borom barkeel yal na leen yàlla may njaboot yu góor ak yu jigéen yu tënku si diine lislaam lépp luñ ci yéene ñoom ñoo ko xam yal na nga suñu borom defal leen ko ba defal leen lu kawe njort wax dëgg yàlla ku baax la lool daanaka mën na noo doy loolu li Serigne Sam doon wax léegi rek ndax ni nga Serigne Sam waxee ni nga Serigne Sam di faral di waxee képp ku xewle rek daanaka si moom ngay mën a wax waaye tamit jëmm la boo xamante ni dafa maanaam dafa laabir xol bi daa woyof lool yéenewul kenn lu bon ñëpp lay yéene lu baax ñëpp képp ku nekk si daara yi rek xamal ni Jamil lu baax rek la yéene te loolu wax dëgg yàlla waxuñu ko ngir bëgg lu ko neex waaye dëgg la yàlla xam na ni dëgg la da lay nuyu sax di tiir xéw maanaam di tuur ay xéwal ndax maanaam woyof gi ak laabir gi kon noo ngi koy ñaanal suñu borom yàlla na ko dëgëral yàlla na yeggale yéeneem si yoonu Cheikh Mbacke bi kon xanaa dañuy jéggalu rek di wàcce foofu kàddu yi di jéggaluwaat mboolem mbokku taalibe bi yëpp di ñaan suñu borom mu may ñu dégg ak topp
والقلب